xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Khalifa rappeur di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di doomu Khoureychi Ba mi nga xam ne kenn la woon ci avocat wu premier ministre bii di Ousmane Sonko te mu daal di génn àdduna kookee ginnaaw ba mu yëkkatee woon ay kàddu jëmale ko woon ci ancien ministre bii di Mame Boye Diao waaye tamit jëmale ko woon ci ndoddu homme d'affaires bii di Omar Sow li ni mel sababoon na ñu tegoon ko loxo daal di koy tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal kooku nag ginnaaw ba mu génnee kaso démb yëkkati na ay kàddu daal di songu yoonu réewu Sénégal daal di songu Ismaïla Madior Fall ak Mame Boye Diao daal di songu kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall waaye tamit daal di songu homme d'affaires bii di Omar Sow mi nga xam ne moom moo sababoon moom ak Mame Boye Diao ñu daal di koy teg loxo tëjoon ko ci kaso bi. si li ni mel kii di Khalifa rappeur ne am na ñoo xam ne ci régime président Macky Sall lañ bokkoon te dañoo daal di sàcc suuf te bañ sàccee suuf soosee ba noppi ginnaaw bañ leen daal di yóbbee ci kanamu yoon ne yoonu réewu Sénégal da leen a daal di protéger daal di leen di takkal ay bracelet électronique te ne ci waxtu boobee la fësaloon boppam dëggaloon boppam daal di wax dëgg ñu daal di koy porter plainte jaay ko doole daal di koy yóbbu ci kaso ba daal di koy xañ liberté lu tolloog ay mois. ci kàddu yooyu Khalifa rappeur daal di fësal nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne ñu muy jiñ ay sàcckati suuf yoonu réewu Sénégal daal di leen di protéger daal di leen di takkal ay bracelet électronique du kenn ku dut kii di Ismaïla Madior Fall ci coowal suuf si nga xam ne moom la waroon a daal di tabaxee akub centre électronique ci réewu Sénégal waaye tamit ba tey ci mbir moomee ci biir coow loolee kii di Mame Boye Diao dañ ko ci indexé woon te ñaar ñooñee ñëpp ci coow loolee ay bracelet électronique la leen yoonu réewu Sénégal daal di takkal ba noppi bàyyi leen ñu dem daal di ñibbi te ne moom ci waxtu boobee moom dëgg rek la daal di wax yoonu réewu Sénégal téye woon ko daal di koy jaay doole daal di koy tëj ci kaso bi. waaye tamit kii di Khalifa rappeur ne daa am ñu daal di nekk ci réewu Sénégal sàcc ay milliards yoo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk daw daal di dem bitim réew yoonu réewu Sénégal daal di leen di convoqué ñooñee bañ a daal di ñëw waaye ne ba tey yoonu réewu Sénégal lancé wuñ akub mandat d'arrêt international jëmale ko ci jëmmam. kii di Khalifa rappeur nag ba mu yëkkati kàddu yooyee ki mu daan waxal du kenn ku dut Amadou Sall mi nga xam ne moom mooy doomu président Macky Sall ndax kookee ginnaaw ba ko waa CENTIF épinglé ci akub rapport boo xam ne dafa daal di concerné 32 milliards yi nga xam ne moom moo daal di sabab ñu daal di teg loxo kii di Farba Ngom ginnaaw ba ko yoonu réewu Sénégal convoqué kookee ñëwul woon daal di uy ji ci convocation boobee te ginnaaw loolee yoonu réewu Sénégal lancé wul woon akub mandat d'arrêt international jëmale ko woon ci jëmmam. waaye tamit kii di Khalifa rappeur daal di wéyal ne li ni mel bu amee ci réewu Sénégal kenn rek moom moo ko daal di sabab te moom mooy yoonu réewu Sénégal ci wàllu boppam ñi nga xam ne ñoom ñoo fay daal di liggéeyee. ne tamit moo ngi daal di remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon soutenir ginnaaw bañ ko jaayee woon doole téye woon ko daal di koy tëj ci kaso bi. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne dëgg moom moo njëkk te moom mooy mujj te ne moom day sant ala kulli al. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.